salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. mbokk yi ci jotaay bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne moo sabab jotaay bi ngir dundale ko xam-xam ak ngir liggéeyale ko sëriñ bi ci bisam bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy waaj a jublu si moom mooy jublu si ñuy ñaan yàlla nangu liggéey bi yëpp te sellal ko te bégal ci sëriñ bi ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu ni ko sëñ alxaaji Njaay waxe sëriñ Tuuba xubbuhu wa xidmatuhu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi mu bëggoon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéey bi mu ko doon liggéeyal loolu nag ci tënk rek dañuy njëkk a wax ne yónnente bi alayhi salaatu wa salaam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yàlla moo ko fonk lool bëgg ko mu gënal ko ci jaam ñépp moo tax mu teg ko ci kaw ñépp waaye sayyidina Muhammad moomu ku ne xam na ne Sëriñ Tuuba mën nañu wax ne mooy ki ko gën a sopp ci jaam ñi loolu ku ko wax yaakaaruma ne juum nga ngir fi mu jaar ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xam ne dundam gépp da ko seeyal ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak liggéeyal ko alayhi salaatu wassalaam xam ngeen ne nit ki amut lu may jëmmam ak njabootam ak i waajuram ak waxtoom te loolu lépp sëriñ bi da ko jëloon jébbalaat ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci biir cofeel gu diis gu rëy goo xam ni da ci daa giñ ci yàlla ci wax ne rasulullahi day moo ma gënal lu may moom gis nañ ci dundam léppam da koo jox rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax na ne jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil mustafa baabi niam juttu lahu al yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi këram yeeg bërëb yi mu amoon yépp it da koo joxoon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laka ya nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawida ay cëram sax da ko daa jox benn rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te loolu bànneexu ak cofeel la xam nga bëgg du luñ mën a du lu am ay dawaabit ak ay régal ak yëf bëgg dañuy wax ne sayyidina Suleymaan alayhi salaam yàlla da ko mayoon mu mën a gis mu mën a dégg li njanaaw yi wax benn bis dafa gis ñaari njanaaw bu góor ak bu jigéen ñuy waxante njanaaw lu góor li xamal ko ne ko paleb Suleymaan bee de boo ko bëggoon léegi ma dajjati ko indil la ko Suleymaan muuñ laaj njanaaw li ci li ñuy wax misaal la rek nee na njanaaw la xamal ko ne ko loolu waxi hada kalaamul muhibbina noonu lay mel sëriñ bi da ngay gis ay cëri boppam lu ci ne mu di ko jox rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadiya laka lisaani maal janaani ba àgg ci zimaamiyal yawma jaaltuhu abad fi yadi ahmada li taati samad habli nabii sanati wa shahri ay jamonoom ak ay atam ak ay weeram ak léppam da koo joxoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fii ka dahabi fii ka iyaabi ay yëngutoom ak dalam lépp da koo def ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaayanteeg moom wax ne mooy sama sëriñ te sama digg ak moom doxaliwuma fi kenn léeg-léeg sax nga gis mu giñ ci yàlla ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa gën a bëgg ci lépp lu may moom ginnaaw suñ borom tabaraka wa taala billahi ahbabtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam alayhi xeyru salawatillahi gis nañ dadaa wax sax ne àdduna benn taar la am lenn moo fi taaroo lenn moo fi neexit muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam muhammadun zinatu dunya wa laddatuha dadaa wax ne man bëgg naa yónnente bi moo tax am naa loo xam ni doy na ma sëkk
ndax ku am lu doy da ngay doylu ganimtu xubbal mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi dana wax ne mooy sama yitte ci lépp ma jeneen yitte lu may moom nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu danaa wax ne tudd turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wéttalu xol mooy sama mbégtem xol mooy leerug sama xol muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati dana wax sax ne mën a tudd turu yónnante bi ci saw làmmiñ di ko tagg mbaa ngay julli ci moom loolu xéewalug suñ borom la goo xam ni du ku ko bëgg a am ko wax na ne dikru nabiyil mustafa bil madxi aw bisalaati qismati wa ribxi dalika fadlullahi yutihi liman yasaau min cibaadihi xayra minan dalika lam ajidhu bitaxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim daaka alladi tayaba nafsiya kama aqarra ayniya wa shakartu nicama danaa wax ne su ma amee jàngoro yaram wéradéeg yaram lenn rek mooy saafara si mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi danaa wax ne bëgg gi ma ko bëgg àgg na ci ma fàtte leneen lu may moom bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla danaa wax ne dama màndi ci bëgg ko maanaam bëgg rasul lay bu doon am ñollu dama cee naan ba amatuma sago ci moom sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi thana bi mutaybi danaa wax ne bu doonu géej dama cee lab xariqtu fi baxri mahabbati rasul danaa wax ne mujj na sama bëccëg ni guddi gi lëndame noonu la bëccëg bi lëndame ngir bëgg gu tar gu nekk ci man ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi loolu wax na ci lu bare bare nee na mooy samay farata di samay naafila di sama sunna wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati sayidina shafiina muhammadin dana wax ne bugyati himmati wa aqsa matlabi muhammadin wasilati li arabi mooy leeru muhammadu nuuru qalbi astaniiru bihi wax na ci lu bare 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 dana giñ ci yàlla ne amulum kenn melut ni moom billahi lam yaati wa laysa yaati mithlu bni abdillahi dil ayaati wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka mithli sayidi saadaati wax na ci lu bare bare wax na ne ñépp moo leen féete kaw annabiyuna ahmadu faaqa al anbiya wa rusla wal amlaaka inda rabbiya ahmaduna al muxtaaru faaqa al faa'iqiin al qudamaa wal xiyaar al laaxiqiin inna ibna abdillahi faaqa al xalqa lafdan wa maanan xuluqan wa xalqa أعلى البرايا وأنقاها وأكرمها محمد من له ما خرت محتسبا wax na ci loo xam ne àgg na ci wax ne képp koo gis mu koy tëkkaleeg mbindeef xamal ne kooko xel ma neexut safiha man yaqiisuhu bi ahadi inna abal qaasimi laa yuqaasu bi basharin dalla alladina qaasu kon bëggim ko bëggoon te loolu yëmut ci wax rek da koo jëf ci njëlbeenam ca Mbakke Kajoor ba fa sëñ Mor Anta Sali jógee ku ne seetlu na xasida yam fi def ba nim ñëwee Touba yépp yittey bëgg a siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca la nekkoon danaa wax ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi ma ko bëgg a siyaare loolu ñaan na ko ba tàyyi arju bi rahmatihi l muhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxiini daarun mata ma yazurha zairun li hudan yasaat hiya daarul xaqi wa diini danaa wax ne ñàkk gi ma ko ñàkk siyaara gàllankoor bu mag moo ma ko tee siyaara sama xol moom waxtu ne mi ngi koy siyaara ji waaye jëmm ji moom dafa am gàllankoor wa huwa alladi iqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru àgg na ci wax sax ne loolu weesu na gàllankoor xam naa sikk la su ne ci man soo xam ni moo tax suñu borom nattoo ma mënuma ko siyaara ji yaququni aybi an ziyaara wa artaji bi matxihi l bushaara
yasuuni aybi wa ayni lam tara wa lam ara al madinata al munawwara léeg-léeg mu àgg ci wax ne dootu sikk sax waaye lii bàkkaar la xam naa yoo xam ni moo ma tënk yaquuni dambi xatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara loolu daa mujj def ko gàcc nga dégg muy wax ne gafaaru ligfir dunubi wafku kan kabali bi man alaya li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi aw ammaaru zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru wax na ci yu bare bari waxin yoo xam ne xasida yi mu def ci diggante boobu day fësal cofeel gu réy gi mu amoon ci bëgg a siyaara ji Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaan ba sunu borom may ko nag bi mu ñëwee fii ci Touba fi la njëkk a gisee ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci fii ci Daarul Qudus ci jàkka ja ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee wax ne awwalu ma aayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee yàlla dogal yëmut ci bëgg ko waaye damay gàttal foofu rek lépp loo xam ne taq na ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee woon Sëñ Tuubaa moom lañu gis muy jëmm joo xam ni lépp loo xam ni dañ ko moomale rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ca benn cër rek da ko bëgg-bëggu kawe danaa wax ne nuhibbuhu salla alayhi llaahu xubban bihi nuhibbu man walaahu lépp lu tax ci moom rek noonu laa ko bëggee noonu la bëggee woon alquran danaa wax ne alquran mooy sama diine diini kitaabul Mustafa la gayru mooy sama diine ndax mooy téereb Mustafa ba sallallahu alayhi wa sallama quraanu ahmada laa abgi bihi badalan xadiisu yonente bi noonu la ko bëggee woon danaa wax ne ahadith annabiyi anta xalili wa xabibi wa juttali bi sadaadi danaa wax ne kalaamuhu muy kalaamul Mustafa laa abtagi bihi badal li annahu ala kitaabihi adal bu ñëwee ci lu mel ne làkk wi yonente bi daa wax sax noonu la ko bëggee woon Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne mësula bind ci lu dul lugal arabiya bi nga xam ne moom la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daa wax te daa wax ne li tax ma bëgg làkk wi weesuwul bëgg gi ma bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko sabab xubbi lahu qaada lisaan al arabi liya wali bihi yazidu qurabi daa àgg sax ci wax ne maa ngi jéggalu yàlla bu sama làmmiñ jengee ba jublu beneen làkk bu may lugal arabiya tubtu min al mayli ila gayri lisaan al arabiyi wa zafirtu bil xisaan dana wax ne lugal arabiya aljana la ci man al arabiyatu gadat lii junna an il ida wa jannatan lil janna ndax baat yi rasul lay da ko daa wax sallallahu alayhi wa sallam ma am mbégte nag ak banneex bu rëy ci wax baat yi rasul lay sallallahu alayhi wa sallam daan wax biatu siwa lisaani fi lugaati bil arabi mu jaay lakk yépp jënde ko lugal arabiya yaakaar naa ci ay mbindam leen lañ seetlu muy baatub sant lañ gis mu wax ko ci lu dul arabiya wax ko ci làkku français ak wolof li mu wax ne rabba sama wal ardi rabbal arshi lakka saraftu jërëjëf wa merci te loolu moom cant gi mu doon sant suñ borom moo àgg ci moom foofu mu wax ko ci làkk yooyu yëpp noonu la bëgge woon njabootug yonente bi alayhi salaatu wasalaam noonu la bëgge woon saxaaba yi jox na leen hadiya joo xam ni yaakaaruma ne nit mas na leen koo jox te kenn dootu leen ko joxati itam suñ borom moo wax ne kenn ku ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ci xadis am na kenn ku ne da nga am kër bu ñu la tabaxal ci aljana ak kër ca sawara soo dee jëf-jëf ju baax yaa ngi màbbu kërug sawara ga di gën a tabax kërug àjjana ga boo dee jëf-jëf ju bon nag yaa ngi gën a màbbu kërug àjjana ga di gën a tabax kërug sawara kenn ku ne am nga ñaari bërëb suñ Tuubaa nag dafa ñaan suñ borom mu jox ko kër yi noonu yàlla yi nga xam ne buñ baaxoon danañ ko am ci àjjana suqli manazila idaaya fil jinaan bila xisaabin waltu tayibil janaan ba ko suñ borom mayee mu def ko haddiyee saxaaba yi ataytu saxbahu manazila al ida fil jannati allati ihtamat am man ada haddiyee jooju yëkkoor man des na gis keneen ku leen ko mës a jox ñoom saxaaba yi te saxaaba yi la tax mu bëgg leen mooy bëgg gi dend gi ñu dendoon ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam àndoon ak moom mawlidu nabi noonu la ko fonke woon moom weer wi yëpp la daa màggal daraa wax ne li daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan du noonu la daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi mi ngoog
mooy jëmmi weer wi laay màggal weer wépp la daa màggal. dana wax ne bu weeru gàmmu ñëwee dana wax ne wéré di yeeg feebar ak tàyyeel ak lépp day teqalikook man. yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali anni maxawta kasali wa wajali wa xayrati daa ismatin min xajali. noonu yi la bëggee woon xeetu yónnante bi alayhi salaatu wasalaam ndax askan gi ñu leen askan ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na leen ba tàyyi taxawu na leen ba tàyyi dafa jàppe woon jullit ñëpp ñuy ak njabootam. bind na wax ne li ma yéene ñi ànd ak man moom laa yéene ñi àndut ak man ñi nga xam ne ñoo jébbalu ci man la ma leen yéene moom laa yéene ña ca des te jébbaluñ ci ñoom man. taxaw na ci matlabu shifa yi ñaanal leen ca ñaan yoo xam ni te Sëñ Tuubaa lum ñaan yàlla ñong na ko wali taquudu su la waqta talabi loolu la sëñ bi wax. te waxoon na suñu borom ne ko wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxidhum bi kusri dambihim fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li du'fin yadharu qulubuhum laysat tamiilu abada ila siwaaka haahuna thumma gada lakinnama talassusu aljawaarixi afdaahumu li aqbahi alqabaaixi fala tuwaaxidhum bima la yanqusuk wa lahumu habi alladi laa yanfauk. muy dem rek bu ñëwee nag ci xidma ngir gàttal rek ñu ñëw ci liggéey bi mu doon liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam foofu dañuy gis ne ci mbindam am na ñeenti anam yoo xam ni sëñ bi dafa wax ne ci lay liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wa salaam. liggéey bu njëkk bi mu njëkk wax ne xidma liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wa salaam ak dundam gépp mu def ko ci jëmale ko ci loo xam ne day liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wa salaam ak luy taxawal njubug rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gi loolee sëñ bi la wax ne mooy sama diine sama adduna sépp mooy liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam diiniya xidmatu nabil maqbuli bi maa li yaxtaara maa sabili danaa wax ne sama lépp def naa ko ci biir liggéeyu Moustapha bi sallallahu alayhi wa sallam ala alladi xidmatuhu ashgaali ñooy sama yitte taabu fikri wa intidaamu kalimi fi xidmati almuxtaari faxri qalami. te li tax mu koy liggéeyal moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ne weesuwul bëgg jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dëkkuma ci leneen beneen intérêt taxul bëgg dara lu may jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ji rek taxul ma di def lenn lu may def jëm xubbu daatihi daxaani li ixdaami nabi xubbu daatihi yaquuduni li xidmati almuxtaari rajaauhu wa xubbuhu lil baari. li lay xamal ne yàlla kese ak jëmbi rasulullah sallallahu alayhi wasallam la bëggoon te benn intérêt lalul bëgg gi mooy àgg na ci muqaddamatul xidma nga gis muy ñaan mu ne wajal ni mimman yaxdimuunahu fil jinaan bu ñëwee ba aljana nag ma may ma bokk ci ña ko fay liggéeyal Moustapha alayhi salaatu wasallam te àjjana amatul ay liggéey àjjana amul kër amul sax jaamu yàlla ci niñ ko waxe kon liggéey boobu mu ko doon liggéeyal liggéey bu sell la boo xam ni jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom dana wax ne liggéey boobu nag mooy sama lépp mooy sama taarub adduna di sama taarub zahir di sama taarub batin zinatu zahiri wa batini maan kawniya xaadiman lahu muttabia darajati fi lleyli wa nahaari xidmatu jaaril anwaril bahaari. ci mbindum sëñ bi nag dañuy seetlu ne ñeenti anam la ko daal liggéeyalee ba ci jëkk mooy topp sunnaam loolu wax na ci ne dama koy def ngir liggéeyale ko ñaareel ba mooy yeesal diina ji ak tasaare ko ñetteel ba mooy tagg ko ñeenteel ba mooy julli ci moom. ci gàttal rek yu ci ne ñu taxaw ci yooyu bu dee topp sunnaam moom mën nañoo wax ne Sëñ Tuubaa dafa copié woon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a dund sunna ci li yàlla sàkk. moom dara wax ne awma jenn yitte ju may xam la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg ak lam daa def ma di ko jëfe laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika qafwal qalbi wal badani aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi qafuuhu suxli wa xaajaati loolu moo doon yitteem xam li wér ci sunna si yonte bi alayhi salaatu wasalaam mu di ko ca roy. nit ñi topp ci moom it ak jullit ñeeg ñëpp dénkaan bi mu leen doon dénkaane génnul ngeen topp sunna si yonte bi alayhi salaatu wasalaam bind na ci lu bari wax ne ayyuha alqawmu saari'u littibaa'i sunnati almustafa raisi siqaati wasluku nahjahu jamian tafuuzu bi rida rabbikum wa bil jannati
jumlatul xayri fi tuqaa bi ittibaaci sunnati almustafa alaliyi sifaati fal xayru fi maxtaarahu almuxtaaru laa fi alladi nufuusukum taxtaaru. yeesal diine ji itam def na ci loo xam ni yombul nga gis liggéey bu mel ni nga xam ne moom la ci sëriñ bi def ci kaw suuf liggéeyal ko diine ji ak liggéeyal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ndax Sëriñ Tuubaa moom da koo def ci anam yu bari mooy dafa jàngale diine ji ci njëlbeen moom ci moom moo daa jàngaleel boppam ginnaaw bi la wut ñuy jàngale ñoo xam ni mbooloo lañ mu baree bari ñoo xam ne mën a sunal lim da nga dégg ñu wax borom Daarul Muxti mu ko daa jàngaleel xam-xam sëñ Mbàkke Buso daa ko jàngaleel xam-xam sëñ Mamoor Jaara daa jàngale xam-xam sëñ Daam Abdurahmaan Lo daa jàngale alxuraan waaye ci seen suuf ay téeméeri sëriñi daara ñoo nekkoon ci ñoom sëñ mët dem mën nañ caa lim ñeneen ak ñeneen yu bare bari ñoo xam du jeex bu ñu leen doon lim. sëñ bi nag moom mujj gi bi nga xamee ne tàmbali na tërbiya gi rabbi asxaabaka bil himmati ca Mbàkke Kajoor foofee dafa tàmbali moom féetewoo di taalifal waa daara ji ay téere ba xam-xam yépp fànni xam-xam yépp taalif na ca bu dee ci tawxiid taalif na ci lu baree bari ci ay téere bokk na ci mawaahibul quddus ak faydul ghaniyil mughni jasbatu sigaar ak yeneen yu baree bari bu dee ci fiq taalif na ci lu baree bari jawharun nafis ak yeneen bu dee tasawuf taalif na ci lu baree bari masaalikul jinaan ak munawwir sudóor ak mulayyinu sudóor ak yeneen gis ngeen daayira bi nekk Maroc Fatxul Gafaar dajale nañ yaakaar naa fanweeri téere ak nangam lu ko jege ci benn mujallad tudde ko diwaanul ulumi diiniya yooyu yëpp lenn la rek ci taalif yi sëñ bi taalif ci diine te loolu da ko doon taalif ngir waa daara ji abussu li wajhillahi ilman mubarakan yasurru alladi ahya layali an qumi nee na da ko doon def di yulli xeeti xam-xam yu barkeel yooyu ngir bégloo Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moo doon jubluwaay bi daat mahabbatul ilahi wa nabi qalbi li nusxi aqrabin wa ajnabi waaye yëmutoon rek ci jàngale waaye dara tërbiye itam tërbiye mënta ñàkk nit ki boo ko jàngalee rek bàyyi ko bu ko yàlla dimbaluwut mën nga bañ a jaar ca yoon wa ndax jàngale ki la koy defal amul ci yow benn sañ-sañ bi da lay jox xam-xam rek bàyyi la bu la neexee def bu la neexee bàyyi loolu moo indi yoonu tërbiye yi nga xam ne moom da ngay jaayante joxe sa bopp jekk ci sëriñ bi mën a soppax ni ko ci yow nu mu ko neexee bu ko defee nag mu jaar ak yow ci yow taskiyatu nafsi loolu dafa amoon daaree tërbiye joo xam ni sëriñ bi moom moo jiite woon liggéey ba yépp ginnaaw bi mu génnee ci ñu bari ñoo xam ne dañoo nekk ci biir réew mi di defar ñeneen loolu it mënoon nañ ci wax lu baree bari sëriñ Tuubaa ba ni mu nekkee ci biir tubaab yi gis nañ mu leen di woo ci lislaam lu baree bari yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara kunu li xayri mursalin ansaara tuubu ilal ilaahi watlubul huda minhu taala bittibaaci ahmada baana uluwuhu min allahi al ahad wala nabiya bacdahu fi ma warad tuubu wa aminu wa aslimu maa wa axsinu wattabicu almusafaa wax na leen ba tey ne leen waylun lakum dana leen xupp léeg-léeg ci ngeen bu ngeen tuubu de da ngeen am jafe-jafe bu rëy waylun lakum in lam tatuubu lil jalil bi xubbi abdihi xabibihi alxalil kon loolu benn la ci ni mu daal liggéeyale yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye bokk na ci ni mu ko doon liggéeyale ba tey mooy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni moom yàlla da koo defal tawfeex ci lugal arabiya jekku gi mu ko jekku ak dégg gi mu ko dégg ak xereñe gi mu ko xereñe moom xar baax la waaye nag waxam ju neex joojee taggam wutaaru woowee danaa wax ne kenn rekk moo ko yeyoo muy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam jamilu madxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaxin bahaja danaa wax ne kudul moom xalaatuma wax ci moom dara di ko tagg ndax tagg ku may Moustapha tagg wu réer la wu sànq daa sanaaun lam yakun madxan nabi id lam yakun li gayrihi min manqabi ku dul moom amoo daraja sax joo aaje ñu lay waxal benn baat madaxtu man maa in lahu mujaari madaxa muhibbin tagg woo xam ne ànd ak
cofeel gu rëy nag itam waaye loolu lépp it dara nekkulu ko ci woon lu may bëgg jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek alayhi salaatu wa salaam daani ila madhi nabi hubbu daatihi dana wax ne sama lépp itam du làmmiñu rek moo koy tagg sama léppay maase di tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam muhammadun salla alayhi llahu yamdaxuhu kulli kama alaahu madaxahu kulli bila istisnaayi li wajhi man bihi maha anaayi yubajjilu kulli kullaka al yawma maa gadin bor la amee woon ci taggu yonente bi boo xam ni at mu ne da ko daa séddale juróom benn weer yi mu ci julli ci moom alayhi salaatu wasalaam juróom benn weer yi muy tagg ci moom xasiday tagg yi ay diiwaan la yoo xam ne kenn xamu nu mu toll danaa wax ne tagg yonente bi mooy samay wax madxu nabiyil muntaqa kalaami mooy samay wax danaa wax ne mooy sama mazhab itam li xayri rabbi bin nabi lam adhabi wal madxu saara daydani wa madhabi danaa wax ne mooy sama sariya itam madxuhu shar'i wa aadaati danaa wax ne mooy sama nguur mooy sama moomeel itam madxu xayral baraaya mulki summa salaati alayka milki ci ay teggi nit la ko daa defee tafiqtu unaadil Mustafa daata addubi te daw ci rax lenn lu dul lu sell xayyabtu andaami anil fuduli al yawma lillahi wa lirasuli daw tudd xësal bi arab yi def daw ko ci def muy dem rek mënoon nañu wax ci salaatu ala nabi itam lu bari ndax moom mbindam mën nañ ne léppam salaatu ala nabi la dana wax ne yaa rasulan lahu udiimu salaatan maa salaamin walan tazaala bahija dama sax ci di julli ci moom ndax xasida gum def wala téereb xam-xam sax bu tuddee jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wasallam faw mu julli ci moom ak lu tudd ga jege-jege loolu da nga koy seetlu ci biir xasida yi ma jeexale ko xam naa mel na jeexal naa nag waxtu wi jël naa ko waaye yàlla defal ko tawfeex ñi daat liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wasallam ñooñee yitteem ca njëlbeenam moo doon dab leen mooy sayyiduna Anas ibnu Malik bi nga xam ne moo doon xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen ci njëlbeenam dara wax ne waj'al maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin di bëgg maqaamam sayyiduna Anas ci liggéeyal ko waka xasaanin azil xarani waaye dem na ba yàlla def ko tawféex yi mu am maqaama moomee mooy nekk di liggéeyal yonente bi ba mel ne Anas ibnu Malik ci liggéeyal ko Anas ibnu Malik xam ngeen ne fukki at la wax ne moom laa liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér ca la waxee ne lii xutta ma zaxzaxa an niya danas surtout xadimal Mustafa mithla Anas waaye nag dem na ba wax ne nag barra anil quddusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas te loolu naqariwul sayidna Anas na wax na ne salaamun min albaaqi alladi zaxzaxa danas li xayri wali qad qaada fadlan rida Anas noonu it la doxeek sayidna Xasan ibnu Saabit waaye moo doon waykatub yonente bi alayhi salaatu wa salaam yaakaar naa borom Zahabi siiratu alaami nubala bu Zahabi da ko tudde shaairul islam la koy tudde moom it ci njëlbeenu sëñ bi da ko tegoon bët ci way yi li muy way yonente bi ak ni mu koy liggéeyale ci défendre diine ji ak défendre rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye moom it mujj na wax ci ne mallaktani wa quttali ihsaana waristu fi madhi nabi xasaana ba àgg ci wax ne liman gadawtu lahu kaaban wa xasaana wa fuqtu fi madhi nabi xasaana maa ngi jéggalu bu baax ci guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر